fee bàyyi ko waa daara ahlu saalihin ànd ak jëwriñ yi nga xamante ne jëwriñ Muhammad ak ñi nga xamante ne ñooy mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo bokk ci daara ji fas yéene nag jëm fee nga xamante ne mooy Xelkom fas yéene fa amal ay ndogu yu am solo yoo xamante ne ndogu la yoo xamante ne ku ko xool xam ne dañu liggéey ga lu am solo la loo xamante ne def nañ ci yitte ak pastéef ànd ko ak mbokki taalibe yépp tey jii muy bis boo xamante ne di samedi di fukki fan ak juróom ci weeru koor bi ñu fas yéene def ay ndog yu am solo ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér ñu fas yéene amal mbokki taalibe yi jëm Xelkom ñu ngeen ko gisee nag mbokk yi teew nañ waa daara ji waa daara ahlu saalih ñëpp teew nañ góor yàlla yi ak soxna yi ñëpp teew nañ fas yéene ànd jëm Xelkom bu ko defee fi mu ne nii ñu ngi ci yoon bi nii jëm Xelkom xam naa balaa ay minutes yu néew incha allahu taala dinañ mën a yegg Xelkom parce que yéen a tàmbali liggéey bi muy liggéey bu am solo boo xamante ne ay ndogu la yoo xamante ne waa daara ahlu saalih ñoo ko waajal jëme ko Xelkom ñu ngi ci yoon bi incha allah fekk ay minutes yu néew a néew dinañ yegg Xelkom mbokk yi jërë ngeen jëf kon mel na ni yegsi nañ fii ci pàkk bu tedd bi nga xamante ne mooy Xelkom di daara Serigne Saliou Mbacké ci daara ji nga xamante ne mooy capitalu Xelkom di Touba Xelkom di numéro 9 ci daara yi loolu yaakaar naa képp ku miin Xelkom mbaa mos fee ñëw bu ñu ko tuddee dina ko xam muy pàkk bu tedd boo xamante ne mooy pàkk bokk ci pàkk yi nga xamante ne sëñ bi moo ko sanc mu bokk ci njëkk sanc ci suuf Xelkom muy Touba Xelkom kon yegsi nañ ñu fas yéene wàcc bagage yi te jublu ci liggéey bi ngir defar li nga xamante ne mooy ndog yi ñu fas yéene koo am ànd ak waa daara ji ñëpp ak mbokk yi ñi nga xamante ne mbokki taalibe yi ñu fekk ñu am pësteef ñu am yitte ñoo xam ne seeni xar kanam boo ko xoolee doo ci gis lenn lu yitte ak pësteef ak bëgg sëriñ bi ak fas yéene liggéeyal sëriñ bi ngir sàkku ngërëmul sunu Boroom subhaanahu wa taala nga xam ne fii pàkk bi ku nekk jaar na fi tànne fu ne nit déggee na ko fi bari na waaye na nit ñu siiw a siiw ñoo xamante ne tey jii fu nekk ñoo ngi fay dégg seen tur pàkk bii lañ nekkoon li ñu am lépp tey fii lañu ko liggéeyee xëy na dinañu ci tudd kenn koo xamante ne ku siiw a siiw la koo xamante ne bu ñu ko tuddee ñu bare bari xam nañ ko ba turam sax dañ koy dàkkantale Xelkom muy Serigne Bassirou Mbacké Xelkom fii pàkk bu tedd bi fi la nekkoon doon tarbiyee Serigne bi doonoon kenn ci ay jëwrinam ak ñeneen ñu bare bari ñoo xam ne duñu jeex bàyyi ngeen xool li nga xamante ne ni la mbokk taalibe yi ñëwee ba defar ndog yi di ko joxe muy liggéey bu am solo boo xam ne am na yitte pëseef waaye moo xam rawatina suñu mbokk soxna yi nga xamante ne ay jàmbaar dëgg lañ doon xool a xam ne li ñuy def am nañ ci yitte am ci pëseef di ko defee defin wu rafet wu ànd ak taalibe boo xamante ne suuf si yëg nañ ne suuf su tedd barab bu tedd bu laab pàkk bu yiw a yiw ci lañu teew muy Xelkom
di suufu Serigne Salih Mbacké radiyallahu anhu bu ko defee itam xam naa balaa loolu incha allah dina leen dëkkal kàddu jëwriñ yi nga xamante ne moom lay sànni ci mbir mi incha allah taala kàddu yu am solo dinañu ko teewlu mu leeral ko rawatina programme bi nga xamante ne moo jëm ci wàllu daara ji ñi nga xamante ne ñoo ci bëgg bokk ak ñi ci bokk ak ñi koy dégg te xamuñu nu mu demee incha allah taala loolu lépp dinañ ci ñëw leeral itam ñi nga xamante ne mooy liggéey bi ak ni ñu koy defee leeral ñu itam jëmm ji nga xamante ne moo sancoon barab bi di Xelkom ginnaaw loolu incha allah taala di leen jox itam kàddu ku ci mel ni sëñ Mouhamadan ak ñeneen ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk soxna ñu sànni ci ay kàddu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawri ridwani wa tamkin mbokk yi ginnaaw bi nañ leen nuyu ginnaaw bi ñu sant suñu borom subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk teew fi di teewlu kàddu yu am solo yi nga xamante ne moom mbokk yëkkati dina ko ci mboolem mbokki taalibe ak mbokki jullit tey jii ñu ñëwoon ci barab bu tedd barab boo xamante ni suñu ko tuddee xel dëkk jàmbaar bi ñëpp xam ci liggéeyam ci yareem ci yërmandeem bi yaatu ak ci dëddoom ci tabeem ci mboolem jikko yu baax yi nga xamante ne moom la ñu tàggee doomu adam lépp dajee ci moom muy Seexuna Seex Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñu ñëw ci barabam bu tedd muy Xelkom suuf su tedd suuf soo xamante ne suuf su barkeel la pàkk bu laab bu teey boo xamante ne lépp yiw buñ koy wër des ko fi fekk pàkk boobu ci lañu teew tey ci yenn ci daaraam yi di daara yi Touba Xelkom di capitalu Xelkom ñu bare bari ci mbokk yi xam ko ñu daara ju siiw yoo xamante ni sëñ bi daan na fi ñëw comme ni nga xamante ne moom nga daan ñëwee ci daaraam yëpp tey nag ñu ànd ak daara yi ahlu saalihin jëwriñ Cheikh Mouhamed ni jiitu ko ànd ak mbokki taalibe yi jógee sow ñëw fii ngir indi fi ay ndogu yu am solo yoo xamante ne dañ koo indi fas yéene ko defar ngir terale ko ak jëmmalee ko ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk dong yi nga xamante ne ñoo nekk ci daara ji tey jii kuréel gi teew fi ngir fas yéene feeñal yéeneen ci liggéey boobu liggéey bi ku ne xam ne wàllu ndogu ak wàllu yi ci aju ku ne xam na ko nga xamante ne moom lañ indi fas yéene koo def waaye nag fas yéene leeral itam liggéey bi nga xamante ne ñi ngi koy door ci daara ahlu saalihin bu ko defee xam naa dañuy jox Cheikh Mouhamed ñu indi ay kàddu ci leeral lu jëm ci daara ahlu saalihin. jërëjëf sëñ Moustapha ci laaj bi am solo boobu ba tey wolof dañuy wax ni lu yëngu lu ne dafa yëngale ëpp doole moo tax sañu ñoo wax ci daara ahlu saalihin te waxuñ ci jëmmi sëriñ Saliou yi nga xam ne moom la ñuy digal moom la ñuy liggéeyal te lu jiitu loolu lépp ñu amoon ci ndigalu ki fi yor ndigalam muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saliou yàlla na ko yàlla xéwal nga xam ne keroog bi muy def ndigal daf ñoo téeñu añ téeñu daanaka ci kër gi ñu yàgg fa lool jotaay bi luy yàgg-yàgg bi ñu noppee it lañ ci jublu wax na mooy li nga xam ne mbooloo mi àndee naa ci moo xam ne day mel ne man sama jëm bopp dama cee tàpp lu ngeen nekkit maa leen ko digal te fu ngeen toll ñëw leen ne fii ngeen toll man leen nañ ko def fii sëñ Cheikh Mbacké mu sëriñ Saliou Mbacké moom te loolu day mel ne moo ñu may autorisation yi ñu mën a ñëw ci daara bi comme nii muy dem su ko defee ci biir loolu daara ahlu saalihin dafa topp sarti murit ndax murit kat mooy koo xam ne saa bu jógee ci lu neex yàlla daf lay jox yàlla nag mënoon nekk ci li ko neex te amoo ndigal ba noppi su ko defee ndigal loolu lañ njëkk am bi ñu ko amee itam nañ ko sartalee mooy sartal bi ñu sëriñ bi teg te sart boobu am na ci loo xam ne daf na naan def leen ko nii am loo xam ne danaan dañ ciy bàyyi ak seen xel ngeen defee ko lu leen soobee lu mel ne Xelkom bi ku ne xam ne taxaw bi ci daara ji di taxaw lu mel ne ziar bi ñuy ziare ku ne xam ne daara ji taxawaay bi ci taxaw waaye bu lu lépp weesoo nag am loo xam ne sëriñ bi daf ñu cee mbaa yàlla gi mooy lan mooy xam gi ñu xam ne sëriñ bi moo nu yar nii ba képp ku ñu àndalit mën na la sëriñ bi moo ne nangam loolu mu bàyyi ci suñu xelum bopp te mooy lu mel nii moo wax ni daara ahlu saalihin daara joo xam ne
dafa duyee fi ñëpp di duyee wala boo képp ku yor ndox mu set rek fa nga duyee fa la duyee te mooy ndigalu Serigne Saliou Mbacké su ko defee itam ku ne xam ne ñi ci nekk ñëpp ay gone lañu am na ñu nekk fii ci biir réew mi am na ñu nekk bitim réew ñi ci ëpp di ay gone te daanaka ñëpp sax di ay gone ndax ñëpp ay ndaw lañu su ko defee ni ñu ko defee mooy saa bu ñu dajee alxuraanul karim la ñuy jàng njàng mu wér xasiday Serigne Touba la ñuy jàng ndénkaane la ñuy dénkaane te loolu boo ko boolee yëpp ak addee jënd joxe mooy bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyaati ñett yëpp boo def baax na waaye ñu far boole yëpp nag muy ñetti sart bi ci njëkk mooy bëgg sëriñ bi ba mu jaral la dara ñaareel bi ci topp mooy jël loo xam ne yaa ko bëgg ni alxuraan waxee lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun te mooy jël ci li nga bëgg di ko joxe ngir yàlla mooy ñaareel bi ñetteel bi nag mooy jug di liggéeyal sëriñ bi ngir jëm yàlla te mooy lii tey ku ne xam na ni ay gone yoo xam ne amaana ci cosaan dëgg-dëgg xamuñ sax fuy Xelkom ñu attanu jógee Ndakaaru yëg ci ay oto ñëw ba Xelkom di def jëf di toll nii day wane ñetti sart yooyu yëpp donte sëñ bi dañuy aw nangam donte benn doyoon na ñu jël ñetti matale ko day wane ne daara ji sart yooyu la tegu beneen bi ci desit mooy xam ne jamono daa toll foo xam ne mel na ni baas ay baas wut ay lamp woo ay jàngkat yëpp baax waaye bu fekkee ña ngi koy jox des nañ ko yittewoo nga xool ñi ko yittewoo nga jox leen ko daa gën te mboolem joxe ba joxe jeex joxe bi ci gën mooy joxe ku nekkal yàlla maam jox ku nekkal yàlla loolu moo tudd hadiya ci ahlu tasawuf li ñu xam hadiya nag mooy loo xam ne da nga koy jël am ci yéene ju sell wutee ko fu lew mu dagan la nga xool ku ko soxla koo xam ne wóor na leen ci yàlla nekk nga jox ko nga xam ne boo ko doon wax mooy cadeau rek waaye cadeau boo dul jox n'importe qui la kon dafa mel ne daara ji ñëw gi ni ñëw tey ñaari taxawaay la bi ci njëkk mooy dañuy feddale si kóllëre suñu digganteeg sëñ Saliou waaye di barkeelu waale ci bërëb bii nga xamante ni mooy Xelkom waaye ñaareel bi te muy lu am solo ba tey mooy dañoo ñëw itam ngir def li nga xamante ni mooy li ab taalibe war a def te mooy sart yi nga xam ne dafa nekk ci biir yoonu murit li nga xam ne mooy constitution bi wala les règlements yi nga xam ne mooy règlement intérieur daf koo sartale kon loolu mooy ñaareel bi su ko defee itam lii rek liñ ci yokk ci ay kaddu te koy soññee mooy làmbatu wóorul ndax sëñ Saliou Mbacké mi ñuy liggéeyal musta làmbatu bi mu tollee ci am njàng jaral ko lu nekk bi mu gëstoo ba xam ni doomi soxna di xam dafa mel ne tàmbalee gut am njàng ndax bëgg gi mu bëgg xam-xam ak expérience xam-xam bu mu digg dana dem gëstu ko ba xam ko sëñ Abdoulaat magam radiyallahu anhu yërëm ko ci ba ne ko Saliou ndax xeeti xam-xam yi ngay gëstu te xam li doomi soxna di xam ndax du la sonal lam ko tontu mooy ci ay teggin mooy sëñ Abdou la ko daan wooyu ne ko sëñ Abdou damaa xam ne jamono loo ko dencal mu laaj la ko kon Serigne Saliou làmbatuwul woon kon day wane ne ñun ñii itam jug di ay ndaw di liggéeyal Serigne Saliou war ñoo teg ci làmbatu ndax kum neexit nga jug ne man la fondation nangam ku jug nga ne nangam waaye am murit dafa war a am ndigal war a am source boo xamante ni fa lay basé wu source boo xam ne fa lay xaymaa ay mbiram kon loolu mooy li ëpp solo ci loo xam ne daara ji def na ko ginnaaw bu ñu nosoo te lépp jaar ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou lépp lu ñuy def ak di ko wax mu tegowaat ci ndigalu Serigne Saliou def naa ne gis ngeen jàngale yi nga xam ne daara ji ñu ngi koy def te ñu bëri di ko gis ci réseaux sociaux yi te mooy la philosophie saalihin nga xam ne lu daara ji formé la créé ko ngir jàngale dëgg philosophie saalihin ndax Serigne bi pas-pas gi mu amoon ak civilisation gi mu doon jàngale ak nite gi insaaniye ni mu ñoree woon Serigne Saliou nga xam ne boo nekkoon ci moom sax sol ay yére yu bari danaan la carrément dindi yére yee nga sol benn yére rek maanaam bëggul nit kuy topp ay mbirum xaal ba dugal ci yoon wi wala ci pas-pas gi wala ci liggéey bi leneen lu ci bokk nga xam ne civilisation ak nite ak teey ak dal ak yooyu yëpp da koo soxla woon ci nit te loolu dafay laajaat nag message yu ñuy jottaliwaat te loolu def naa ku topp daara ji ak jàngale yi ñuy jàngale dañ ci gis loo xam ne mën na laa doy kon xam naa daal bu fekkee taxawaayu daara ji moom mooy taxawaay bi am murit daan taxawaay naka taxaw naka jekk rek te mooy topp sa ndigalu sëriñ ginnaaw boo xam ne lépp lu mu lay digal mooy sa njariñ wallaahu yansuruni wal xalqu tadbauni fil barri wal baxri za nafaxan bila darrin te mooy Sëriñ Tuubaa dafa xam ne woote na waaye woote bi nag géej yi ñëpp la woote te mooy géej dañ koy jàpp ne mooy ñi nekk fii ak ñi nekk faa ci fànn yëpp rek ndax àdduna lu yàlla bind ñaar la ko def sëñ bu nee baxaral baxri barri ak baxri tekkiwul géej ak jéer gi waaye fànn yu nekk góor ak jigéen mag ak ndaw ci ñi nekk ci biir ak ci biti ñuy ñoom ñu weex ñi loolu lay teg subaa mu ne nag sama woote rek waaye képp ku ñëw nag man maay ki yor njariñ li nga xam ne àndul ak lenn la te loolu wax naa ko léegi fii ci biir kenn ku ne xam nekkoon nga ci daara ji misaal ci man mii nga xam ne def naa fukki at ak juróom-ñett damaa dégg léegi jëwriñ mu wax kaddu gu am solo gu ma marqué te fekk mu doon wax ak donga boo xam da ko doon soññaat da ngay nekk ci daara ji nekk fi diggante jàng alxuraan ak bay ak gëstu xam-xam ak yu ne mel nga nekk fi lu mat ñaar fukki at wala lu ko jege mu mel ne bu doon mbirum zaahir la wala mbirum caaxin la boo fa jógee da ngay tardé waaye sëñ bi am lu mu waxee woon loo xam dañu woon ku ndigalee tax naa di boo jógee da nga dabe wax jooju nag làmb daj li tax làmb daj la mooy ñi fi jóge woon ci daara ji nga xam ne génération ba mu tàmbalee 1934 la sëñ Saliou tàmbale woon a yar nga xam ne yar na nit yar doomam yar sëtam
waaye ci misaal ba mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi loolu année ba mu nekkoon muy 90 boo xoolee 90 ba léegi ay junni nit ñoo jóge ci daara ji te doo romb ba gis kenn ko taxaw maanaam di wane ci réew mi di wane ni man am na fu ma jóge wala ay jeunes lañu wala dañuy marche wala dañuy yuux wala dañuy wane dara te loolu li ko wane mooy discipline gi Serigne Saliou doon jàngale te loolu it mooy source bi nga xamante ni ku sukkandiku ci loolu da nga jariñ sam réew te doo lor kenn ci sam réew te di nga jariñ sa diine te di nga jariñ sa digganteeg sa borom kon loolu mooy base bu daara ji wasalaamun ala man ittaba al huda salaamaaleykum wa rahmatullah. ok macha allah kàddu yi leer na jëwriñ xam naa képp koo xamante ne umpale woon na lan mooy liggéeyu daaru ahli saalihin yaakaar naa leer na tey ci sa bopp nañ macha allah kàddu yi rafet na te jotale matale boo defee xam naa comme que ñi ngi jeexal fi ñuy ñëwee rek mooy ginnaaw liggéey bi nga xamante ne daaru ahli saalihin mi ngi koy amal fii te yàgg koo amal itam te lépp nag tegu ci ndigal ndax ndigal day lu am solo la tafalu sha'an bi ghayril isni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni ndigal mooy sart yi nit ki ngir ñu nangu mbiram kon nag yaakaar naa mbir mu ñu nangu la ndax ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou Mbacké muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yal na fi yàgg lool te wér mi nga xam ne moo fi toog ab jataayam am nañ ci ndigalam ci kuréel gi di daara ahlu saalihin kon nag xel mën na cee dal xel itam xol yëpp war cee sedd képp koo xam ne it bokk na ci xelam war na dal bu baax a baax xam ne mi ngi ci ndigal lu leer a leer naa ko nañu jeexale sëñ Mouhamed ci li nga xamante ne mooy ginnaaw bu ñu fi teewee programme bi nga xamante ne moom lañ fi ñëwee ci daara ji ak ndog yi nga xam ne moom la ñuy waajal naka la demee ak lan lañ ci waajal xam naa ne ndog yi ku gis di nga xamante ne yaakaar naa yitte am na ci farlu am na ci parce que fa ngi ci ndax boo ko gisee ni mu demee li nga xamante ne liggéey bu baree bari la liggéey la boo xam ne Pastef mi ngi ci ko defee ñàkkul ay leeral yoo xamante ne war naa aju ci liggéey bi incha allah. waaw jërëjëf sëñ Moustapha xam naa loolu sax sëñ Mouhamadan moo koy gën a xaw a mën a jekku xam naa dañ koy laajit moom wax ci xalaatam waaye li ma ci mën a wax rek ci gàttal mooy ab doomu aadama buy jox ku mu fonk da koy jox lu mu fonk day mel ne te joxe boo joxee loo bëggul li nga xam ne amoo ci benn soxla du am njariñ kon taxawaay yu ñu ci taxaw te yàlla rek tax nag ak jëmmi Serigne Saliou Mbacké loolee bu fekkoon dañoo xool lu gën a gàttañu ci ñun wala li gën a doyri ci xeeti ñam wala li gën a doyri ci xeeti naan ñu indi ko day mel ne su boobaa dañ cee doxee lu dul nañu war a doxee kon day mel ne ñi nga ñëw seet si yow maanaam eggoo ci ñoom ñu gënal la sa bopp yow te noonu la war a demee kon day mel ne liggéey bi moom yaatu gi mu yaatu xëy na ak nii mu demee li ko waral rek mooy fi nga xam ne daara ji sëriñ bi toll na leen fa ak xam gi ñu xam ne kum neex nga baas fu la neex la kum neex nga woote fu la neex waaye daal mbir mi fii la saf ndax Serigne Saliou du ko fi jug moom li tax du ko fi jug mooy li tax mu nekk immortel moom Serigne Saliou mooy ay jëfam moo dul suulati ilaa yawmi diin ndax suñu borom da koo tawfiixal ba moom li mu teg ku dugg xel kom tàmbalee fa muy tàmbalee nga tàmbalee daaru njurul boo doxee ba dem fa ngay egg ca daarul moxti wala fa ngay egg ca umul xuraa la ngay romb àll lu muy rëy rëy ñu ne lii jënn jëm moo ko taxawal day wane ne kooku jëfam mënatu la suul ndax yow boo indee jëf lu mu rëy rëy day suulu ci biir jëf ji kon jëf ji day mel ne daal mënee su ko gis nag ndax suñu bët yi Sëñ Tuubaa rek lañ ciy gis ak Sëñ Saliou dafa am nag lu Sëñ Saliou waxoon ko Cheikh Béthio Thioune mooy dafa ñëw indi addee ju bari ànd ak mbooloom bari sëñ bi ne ko sàllaaw de ni ngeen ci doxee ci laa xamee ne suñu borom nangu na ko ndax ab jaam lu mu jëf lu mu rëy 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 bu ko yàlla nangoo da koy xeeb day mel ne taxawaay woowu nag moom la sëriñ bi joxoon te daara ci rek lañ nekk nga xam ne loo gis ñu toll ci rek xamal ne weesu nañ ko te it lépp dañ koy sàmmonte kon foofu rek la ñu wàccee kàddu yi di ñaan yàlla suñu borom defal ñu tawfiix ak topp ak jariñu te it defal ñu dëgg-dëgg yi jikko yu murid saadix ak bëgg Serigne Touba ba mu jeex te saxal ñu ci liggéey Serigne Touba te luñ ci def it bañ cee gis suñu bopp ndax Serigne ku koy liggéeyal ku ne jàpp ne moo la tànn ba ko waaj a ñëwee ne ko ñun kat dama bëgg nga ñaanal ñu moom Serigne Saliou ne ko dama bëgg nga ñaanal ñu am tawfiix yi liggéeyal Serigne Touba ak am luñ ko liggéeyale Serigne Saliou ne ko sàllaaw li ma leen di ñaanal mooy Serigne Touba liggéey loolu ndax comme liggéey loo moo lay jox lu ñu koy liggéey day mel ne daara ji ci loolu lañ nekk di ñaan yàlla defal na tawfiix asalaamaaleykum wa rahmatullah ak jërëjëf macha allah kàddu yi leer na te am na solo xam naa ñu bàyyi xel ne daal pàkk bi mooy pàkk bi nga xamante ne moom la sunu mbokk mu baax ma doon wax naan xalkim wala tax sa fi xel kooma tàngooru jasaau xel komatin baadal ana nguuru li man yu xel komu tan visan li bayaatihi an nuuru wala yusru wa tawfiq wa nuuru. salaamaaleykum mbokk jullit di mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay bu baax di am kontaane tey waa Daara Ahlu Saalihiin ñoo ñëwoon fii ci Xelkom doon def ndogu spécial
di sàkku ngërëm rek xaama jox soxna yi ñu wax seen xalaat. si nekk ci la ak sa sant di lool ci teew bi ñu teew fii Xelcom indi ndogu yu ci ndongo tarbiya ndaxte loolu de moom yokkute kese la dëgg yàlla ñu ngi santaat bu baax nag ñu gërëm jëwriñ Mouhamed boobu nga xamante ni moom moo jiite mbooloo mi daalu Ahlu Saalihiin jëwriñ maa xam ne ñu ngi sant bu baax nag di bëgg lool ci teewaay bi ñu teew fii indi ndogu yi di santaat sëriñ bi bu baax di ñaan mu yokk ñu ba déwén am lu kawe suñu njott bëgg nañ lool di sant bu wér dañoo mënewul wax nag waaye sant nañ bu wér ñaan ana sëriñ Tuubaa yu yokk zaahir ak baatin barkeb sëriñ Saaliw